jërëjëf sëriñ bi yaa na waxtaane de wër fépp rek la xamante ni daal jàpp nañ ne waroon nañ ko laaj xanaa benn laaj rek mbokkam bi sëñ Cheikh May nga xam ne koo ko xam-xam kër gi xamoon ko ni ko sëñ bi defoon yàlla dogal bi mu fi jógee njaboot tamit boole bis bi ak seen bis boobu lan nga nu mën a wax ci diggante sëñ Cheikh May. waaw sëñ Cheikh dama moom mooy sëñ Abdou Khadre ab jarbaatama moo ko yar takkoog moom nit ñi ñëpp jaar nañ ci moom maanaam ku suñ Moodu rek bu la sëñ bi dalalee ba noppi Cheikh la ba demal ci Cheikh la Cheikh njëlbeen gi mooy ñëw dinu fekk si dinu jàngal bis bi ma dalalee suñ Cheikh teew mu noppi mu dem mu sama moo daa def bu xëyee itam ñëw taxaw sañu man xawal kii ñu sog di ko fekk këram man sax yàgguma fa loolu waaye suñu saak suñu Cheikh moo yàgg nañ fa ci ñoom ci moom kum daa waxtaan doom la woon ku ko doyloo woon la suñu Cheikh itam bëgg ko lool man ko waggar lool dama ko wax nag yow rek laa gis ko xam ne daal sëñ bi am naa war a sëñ bi doo ko am ndax nu koy waggare déjà boo ko sëñ bi woowee itam bu dikkeen ba accès du dugg salle bi day toog ci vandaay ba sëñ bi ana seex ndax sëñ bi da ngeen toog ci salle bi mu jékki-jékki rek dugg ak jàmm génn ak ak tàngoor léegi da ngay di ko ñëpp génn ku yokk na bokk ngi ceega xam nga war am ba loolu suñ sama maam xam ne ay gars yi ba xam ne ay kilifa ba dafay newoon nag mu génn suñ woon sant naa yàlla moo sul dara ndax fekk ba am gars yi ci bokk yu mag yu sol dara maanaam si mel ne ñëpp acca di saam ci gën de si loolu mos na alhamdulilah man de moo sul dara wax ñëpp ci mbaar ma waaye suñ xam ne loolu ko am ndax boobu suñ boowoon tam bu ko bàyyoon ci saal bi itam dugg ci biir balaa dikk mu daa yemaat nit ñi fekk ñu ba suñu ana seex mu ñëw ku fonkoon la moom lu muy jëfandikoo ñoo koy bokk balaa añ dana ko woy balaa reer dana ko woy du def dara itam ci sëñ Cheikh yëgu ko moom képp laa xam ne sëñ bi dafa ko rëbb ndax sëñ bi ñu ko gisee mbiri boppam du ko wax kenn ñu ko daa tooñ sax nit ñi naan sëñ bi day waaj a tukki bu ñu koy wax ci royo bi cam ñu koy nëbbu ñu ne te day toog léegi nga di royo bi di communiqué waaye day jëlee kenn ku yàlla du la ko wax ñi muy àndal sax muy suñ mbokkam yi suñ maxtaan bi sa ñëw ak ñim daa àndal nekk suñ daam xawee ñoom ñëpp bal leen wax ne naa ak bàyyi sëñ bi suñ saam ñoom bal leen wax ne daa damay tukki suba jant sax tak ci rek danañ ko waaj ñu koy publicité waaye doon ko wax mukk day bàyyi ba ni suba la leen ci takkusaan mu soog leen na ngeen fanaan sax leen di wax bu dee fii dem fa bu saa ngeen fanaan si sëñ bi noonu la ma bàyyi suñu caax na daw moom lépp dama xam lu muy def jabootam gi itam lu ci def moom la ci doyoo woon ku moo ko yàlla boppam daal moo ko yàlla boppam ba defoon na ci moom jikko yi mu nekk ci moom waaw tax xam naa doom yi loolu ñu def moom seen bàyyi dana ci bëgg sëñ Abdou Khadre dana ci bëgg ndax sëñ Cheikh ak sëñ Abdou Khadre woo ñëw tàqale ko bis ndax seen mbir dafa taqoon ci biir kër yi la dëkkoon am fi mu nekk am nga kër gi genn kër la woon fee maam aminte lépp ci kër gi la woon sëñ Cheikh am fi mu nekk ak sëñ Modou ak sëriñ bi natt bi nag moo dagg kër gi moo tax kër maam aminte génn ne waaye lépp genn kër la woon kër gi daal saxoon nii kër suñu laat sës ci rek seng doxoon seen diggante bii natt dëkk bi nag ci la wàññi kër gi doxal diggante ak suñu moofu laa kër mbedd mi waaye sëñ Cheikh noonu la meloon ci sëñ Abdou Khadre bari na lu mu daa doxloo ci kilifa yi bokkam yi sëñ Cheikh ko ci doyoon man sëñ ñëpp boo amee loo jaaxal ci moom nga daa jaar ndax moom mën naa wax sëñ bi ba raayal ba sëñ bi dégg li muy wax ndax sëñ bi xam moom sëñ Tuubaa ñoom ñëpp dañ ci jëlee ak jékki-jékki dogu ci mbir ko defee nag moom mënoon na fexe ba di raayal ba sëñ bi dégg la mu wax mën nga ko kon amoon na ñoo jotoo feex ci moom
nit ku baax la woon nag ko xam ne moom mos a wuti fenn mos a dem fenn tukki du dem fenn saa bu ko suñu soxlaa mu ñëw wax ak moom la ca am secret lool nag te wér lool nag jax wér la loo ko dénk sànq maa ngi fàttaliku sama waajur man moom laa dénk waaye daa loo ko dénk na ko dénk na mu tegaloo boo dikkee noonu la ko jox am ko fa ko teg daal di ko jëlee wóorul la ci jub ci am siraat mustaqim waaw sëñ Cheikh daal kon noonu la demee moom bisam daal mu mënut a génne sëñ Abdou Khadir ci ndokkeel njabootam képp di ko ak ñoom tam te xam ne ñoom ñaar benn lan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ bi